mbokki bambey goor ñi ak jigen xalé yi ak mag ñi nongi am mbikté ak bi sigi di joxé waye di joxé ci joko gi ñu am ak yeen waxtaan waye yit waxtaan ci yëngu yëngu ak mebit yi nga xamné ki di Abdoulaye Fall ñukoy woyé Mame Abdoulaye Fall mom mi nga xamné borom réew mi ci bopam moko tanal bopam ngir mu jitel ko nitam ñi mu bëgg ñu and ak mom soxalil ko goru bambe yi jigéen bambe yi magu bambe yi xalé bambe yi ak lepp lo xamné mu ngi ci biir commune bambe yi waxtaan wi ngeen naara dégg ci ciobare borom bi Ousmane Diouf mom ngeen xam moy kiko teug soti ko ci anam yeugena rafa Mame Abdoulaye Dall moy ki ñepp jublu andak Macky Sall ngir mu soxali bambe yok ci li fi neewon Mame Abdoulaye Dall moy ki ñepp jublu andak Macky Sall ngir mu soxali bambe yok ci li fi neewon Mame Abdoulaye Dall moy ki ñepp jublu andak Macky Sall ngir mu soxali bambe yok ci li fi neewon Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Bokku na ci ñu ko jappalé pour ñu résolver crédit bobu mu nekk un conseiller régional par rapport à toutes les activités de développement yi am dans la région de Djourbel fi bo Touba il est très connu c'est un haut cadre actuellement il est père national crédit yi nga xamné ni ay assemblée nationale ay palais dañ koy def partout c'est quelqu'un qui est aujourd'hui en train de les payer moy signé chèque yi ñu fay donc c'est un haut cadre lima gëm moy man duma xëccio dara nekuma aussi pour di nan damay yotu kliftef parce que tum ranké wu mako li affaireu gox la du affaireu parti parti bi ab support la rek buy té candidature mais ñun ñëpp suñu togué ku ci nekk da ngay sét fi nga gëna mané rek nga fété fofu man non la ko gissé mën nañu baña bokk gis gis mais li am solo moy dañuy bokk objectif ñu xamni luy jëmalé bambay kanam la té lool nak vraiment dañ ci wara and ci yu bari tay su féké nak dañ ci gis lo xamé ni nit di ci def lu jaadawul mais nga taxaw ne ko li ak li du yoon amna ci ñoo xamé ni yag nañ ci liggéey ak man té actuellement c'est des responsables ci appel yo xamé ni tok nañ ci document yi ma jox leen ko ñu exploiter ko jox ma seeni xalaat xol ko bu baax ak ñi nga xamé ni ñi ngi ci opposition ak ñi nga xamé ni musu ñu def politique ma jox la ben ka té je suis obligé ma citer ko moy monsieur Diouf professeur Diouf Mat informaticien gis nga Diouf defal na ma ben document ci stratégie de marketing politique bi bi may recevoir mais man sax daf ma yem parce que xawma won ni affaire bi toll nako fofu ba mu def ci vraiment ben liguey bo xamé ni ak xalat yo xamé ni c'est révolutionnaire lo xamé ni tay buñ ko defone fi do gis fenn ci Sénégal ku koy def bambay dafa am ay talent dafa am ay nit ñoo xamé ni tay dafa laaj ñu fessel seen xam xam ci dëkk bi parce que dafa bari wa mais man tay suma deful sacrifice ma tek fele ay affaire carrière ak yoy ma ñew
ñu bari and ci ak man gis ne ah comme ki de nanguna def li nañ ci and ak mom. Dëkk pour nga développer ko il faut li gën mooy nga ànd ak le pouvoir, parce que dama lay jox rek benn exemple. Dafa am moyen yoo xamee ni benn collectivité amuko. Actuellement nii Bambey programme d'urgence inondation yi am na ci presque 2 milliards. Tey loolu fi ñu ko bëggoon financer fii ñaata année la ñuy toog di ko dajale, wala boog ñaata la ñuy leb ñu teg ko ci ndodd nit ñi ñu koy fay. Man suma mbagg waa Bambey la, man su dul Bambey kenn du ma dégg si leneen. Fii Bambey vraiment dama fas yéene toujours di sex ak nit ñi jàmm waaw. Ñëpp ñi nga xamee ni dañ ma nekk kilifa dama leen di def kilifa. Ñi fi nekk samay mag toujours samay mag la ñuy doon, quelque soit nag position bu ñu féete. Gis nga même jamono jëlee passé gis nga pouvoir yi fi jaar yëpp relation yi ma am ak ñoom la, parce que ñun ay fonctionnaire lañ, ay républicain lañ, ku nekk la ñuy liggéeyal waaw. Kilifa yu nekk la ñuy nekkal opposition comme fois, mais li ñu war rek mooy def suñu liggéey. Mais xam nga tey soo gisee ñu dégg ma ci lii Bambey moo tax, mais su loon Bambey kenn du ma si dégg. Xam nga nit am na taxawaay booy taxaw sa dëkk, peut être mooy tax nit ñi ràññee la, muy ci lu baax muy ci lu bon. Fasiyene wu ma wax bu ñaaw di génne suma gémmañ. Collectivité yu mel nii nga xamee ni dañu néew doole, amuñu xaalis, seen budget vraiment budget la yoo xamee ni ressources yi koy alimenté yu ñàkk solo la, ay maanaam ay droit de place ci marché yi, ay stationnement oto yi romb fii ak vraiment yeneen recettes yoo xamee ni amul solo trop. Loolu tey lu si nit mën a def ba mu fees rek da ngay jàpp ne vraiment jàmbaar la. Mais nag la loo nekk jàmbaar tamit keneen day ñëw toujours pour jéem a def lu ëpp li nga fi def, te ñun loolu mooy suñu yéene daal, parce que àdduna noonu lay doxe. Da ngay commencé lenn keneen ñëw égalé rek. Li am solo daal man waa PS daan nañ ko wax sax dans le temps, mooy changement dans la continuité. Changement dina am mais nag continuité am, c' est à dire administration bi di dox vraiment dara bañ a taxaw. Bon ay xeexante bañ ci am, bon ay coowaloo bañ ci am, mais buñ équipe bi ñëw mu liggéey en toute responsabilité, xool lépp loo xamee ni peut être war nañ ko defar ñu defar ko, lépp li nga xamee ni dañ ko war a jubanti ñu jubanti ko, lépp lu ñu war a moderniser aussi mu méngoog jamono ñu def ko. Waaw man noonu laa gisee. Xel mu rafet fépp la nekk waaw, de part et d'autre xam nga, parce que tey de part et d'autre am na ñoo xamee nii tey war nañ mën a ànd ñun ñëpp waaw ci benn consensus waaw, te loolu lu mën a nekk la. Le ministre Pape Diouf moom xamante nañ bu yàgg, yàgg na ma jox ay distinction à chaque fois bu organiser final ba ñu defal ma distinction. Li ci ëpp moo ma koy jox di ma wax wax bu baax, daan ma ñaax pour may góorgóorlu ci li may def si dëkk bi. Nit la koo xamee ni tamit man dama am ci moom estime, parce que ku woyof la, ku accessible la vraiment, te aussi daf ñu yàgg a jàppale mouvement sportif yi. Ministre Mango man li ma la mun wax si moom maanaam ku pragmatique la. Nit la koo xamee ni gëmul politique politicien, li mu gëm mooy politique de développement. Xool ne gox bi dañ ko war a fexe mu jëm ci kanam waaw, xool par exemple yoon bi gën a gaaw ñu jaar fa pour vraiment de développer suñu gox, développer suñu zone. Ki ma gën a amal relation
tax ba ñukoy wax c'est madame le maire parce que madame le maire sama mag la damay échanger ak mom ci lu bari té aussi daf ñu jappalé lu bari ci suñu ASC bi. Xam nga li intéressant ci dëkk bi moy dafa am lu jafé dafa am ñett yëf yu fi dajé xam nga une collectivité bo xamé ni amna centre de recherche manam ay chercheurs fu ñu nek ay borom xam xam am université bo xolé dëkk yi ko am tay ginaaw Dakar presque ñun kessé la peut-être Saint-Louis xana wa wala Ziguinchor te je ne pense même pas que Ziguinchor centre de recherche amna fa. Donc lolu dafa nek lo xamé ni lu exceptionnel la xam nga dafa nek dëkk bo xamé ni ëlëg ak Sibir mën na nek pôle de compétitivité wa c'est à dire mën nañ ci développer ay affaire yo xamé ni vraiment peut-être dañuy toujours dañuy ñëw diko jangat ci fi Bambay té dëkk la bo xamé ni tamit mo ngi avancer parce que université amu fi won ta amna fi légui yenn infrastructure yi aussi ñu ngi commencé di am dank mais ba légui dess na lu bari dal té bo xolé tay même dëkk bi so fi dugg do xam sax fu dëkk bi fété xam nga Bambay ni minul Bambay di fi romb xam nga Bambay dëkk ba ngi ci biir wa mais so romb ni ci tali bi rek même tali bi niñ ko défaré vraiment do sentir né vraiment c'est une grande ville té dëkk bu mag la légui nak dafa laaj vraiment côté yoy yépp bon gaay comme xalaat nañ ci bon yoy yépp ñu gën ko ki dal ba nga xamé lool yépp vraiment dina mëna fess dëkk bi amaat benen visage dal. Waxtaan wi Ousmane Diouf moom ngeen xam moy kiko teug sotiko ci anam ye gëna rafet. Man Abdoulaye Dar moy ki ñepp jikko andak Macky Sall ngir mu sukkandi Bambay yok ci fi ñoom.